dikkati naa wolof njaay de dafa ne mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk tribune yéene kaay ne politiciens yi dañu ngay tësanti seen biir fàtte nag ña nga xam ne ña nga bokk ci ñoom nekk nag ciy jafe-jafe ngir mën a bokk ci élection mu di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall gan saafara la leen mën a andil ngir ñu duggaat ci langu politique yi yéene kaay yëpp dee média bi ne ma saa bu élection jubsee ñu tàmbalee nag waxtaanee coowal Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade France coowal ndox mbaa Sénégal duñu ko dund Vox Populi ne en tout cas diggante Barthélémy Dias ak président Macky Sall day seen defante bu njëkk ca loolee la laalee muy ndox forum mondial la ñu war a amal ci ndox mi Bart nag naqarlu la ñu waroon ànd ak nguur gi organiser lu ni mel léegi nag ay invité simple lañu Barthélémy ne lañ ma wooduma ca dem te fas naa yéene sax nag waxtu wa ñuy amal ma amal sama ndaje duppee ko Ndakaar ak jafe-jafeem ci ñàkkub ndox critique yéene kaay ne Sonko ak Barthélémy Dias loo ci mën ci déggit bu doon coronavirus la jàppal ni ñii ñooy ñaari cas grave yi l'évidence yéene kaay ne ma ñetteel baa ngi nii de tong-tongal président Macky Sall nag yam ko ci xef yéene kaay bi ne ma mooy Bougane Gueye Dany Tribune yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany day daal dinay kalaame ji Macky Sall wili pande ko ca Union africaine moom jiital gëm sa bopp daal di xamal président Macky Sall ne ko la nga jël nag violé ko ci CEDEAO li mu dogal ci parrainage bi du dëgg du yoon Bougane ne ko yow président Macky Sall amoo droit violé loi bi yow président Macky Sall yaay njiital Union africaine Afrique di la déglu Afrique di la xool Afrique di la seetlu Bougane ci l'évidence yéene kaay ne président Macky Sall yaa gën a xam ne loi lu mu tartar loi dong lay mën a tudd te moom lay doon te moo ne day yaa ngi koy violé nu mu la neexee naka la ñu mën a jubloo ci élection yow président Macky Sall nga sant parti politique yi ak képp koo xam ne war na dugg ci yooyu la élection mu wuti ay xaatim di parrainage loo xam ne gars yi nga koy wutloo ànduñ réew mi buñ ko xaajee yow rek daanaka yaa ci ànd ak say ñooñ àndul sax ak démocratie Bougane ne ko moo ne day CEDEAO daf laa tere nga lànk te moo ne yaay njiital UA war a nag joxe exemple bi barki Dembo Ndiaye ba ñu nee nuñ tëj Mali yaa ko njëkk def ba ñu nee nañu dem seeti Yaaya Jammeh génne ko Gambie yaa fa jiitoog say ñooñ tey jii kuréel ga ne la bàyyil noggatu ga ngay noggatu politiciens yi ci parrainage bi nga ne duma ko def Bougane ne ko àddina ngi lay seetaan ak saw askan àddina ngi lay seetaan ak politiciens yi àddina ngi lay seetaan ak parrainage bi waaye itam àddina ngi lay seetaan ak élection yi nga xam ne ña ngi ca jëm na leer critique yéene kaay ne en tout cas loo ci mënti déggit jàppal ni mburoog soow moom taxawal na parti pouvoir bi ca Thiès dara doxatu fa maître Malick Sall moo ko xamle Vox Populi ne booba association maire réewum Sénégal ña ngay dal ci kaw Ousmane Sonko xamal ko ne nag beneen association bi nga fi bëgg a taxawal ngir maire yi mën ngeen def lu ni mel ci assemblée nationale ut seeni député bopp booba day Vox Populi ba tey di ma xamal ne maître El Hadj Diouf day dal na ci kaw Ousmane Sonko démb ba mar day taali xamal ko ne nag yaa ubbil sa bopp yoonu kaso l'évidence yéen kaay jox kàddu Souleymane Ndiaye mu xam le ne Ousmane Sonko dafa jàpp ni Sénégal moom la njiital S2D yoonu naataange ne Ousmane Sonko ci boppam dafa bëgg nag victimiser wu ci kanamu askan wi te loolee duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg ca wàllu monnaie locale bi nga xam ne daal dina cay wax Souleymane Ndiaye ne ko ñu ngi koy woo ci débat public mu andi ay argument am ñu andi suñu yos ndax fam ko teg wéeruwul le quotidien ne waxtu woow day génn ak maire mi ngi ci loxol yoon muy maire bu Sindia di Thierno Diagne yéene kaay bi ne ma wàlluk escroquerie ci suuf la ñu ko daal di jàppee faux et usage de faux ci wàlluk bind waaye tam délit yoo xam ne laal na ko ci 1 milliard ak juróom-ñaari téeméeri million boo xam ne coopérative bu Sonatel moo ko versé woon ñu war leen jébbal nag surtout juróom-benn hectare ci fanweer ak juróomi million loo xam ne nag benn nasaraan moo ko moomoon du moom rek la ñu jàpp moom Thierno Diagne ñaar ci conseiller mit ña nga ca kaso ba ànd ak moom le quotidien ne Sénégal de nañu sant yàlla ndax Amadou Hott xamle na ni gannaaw Covid suñu croissance nag yokkooti na ci téeméer boo jël juróom benn toftal benn Sud Quotidien mel ni ku naan ko déet su yokkoot de guerre ba am diggante Russie ak Ukraine day danañu nërmal fa yàllaahu mais sa baabu ne la ñu am ci stock bu jeexee daañu xam dëgg-dëgg ni guerre boobee laal nañu ndax lépp a yokku Mor Gassama ne mën nañu nag njëkki fi mu ne de waaye gannaaw élection législative yi baye boo Sénégalais yi waajal seen bopp lépp a yokku waxtu woowu nga xam ne Sénégal day mi ngi ci guddi gu bët setagul jafe-jafe yi neen moo tongal réewum Sénégal Tribune yéen kaay ne ma bul sori démb ca jam ñaajo jàngalekat yi nga xam ne dañ fa amoon ak toogaanu ñaxtu ay lacrymogène lañ leen fa daal di jor yéen kaay bi dee média bi ne ma ca diwaanu Pikine opposition ba ak nguur ga ndaw yaa war a bokk bés ba ñu amalee doxub ñaxtu war a jaar nag benn yoon les fa yéen kaay ne moo taxit société civile bi naqaru lan bu baax a baax doxalinu politiciens yi fii ci réew mi Birahim Seck ne débat bi ci boppam moo suufe ci wàllu politique Alioune Tine ne fii ci Sénégal day faaw nga yeewu faaw nga am sens de la responsabilité waaye faaw nga xam say kàddu lu mu mën a jur ngir nag mën a def politique waxtu wii ñu tollu Alioune Tine ne sénégalais yi am nañ jafe-jafey dëgg ngir dund ngir nag dundalit seeni njaboot di xaar politiciens yi ànd ci tontu ñu lànk di xastante ak di ŋàññante seen biir ñi ngi xaar débat yu rëy ci wàllu mutation ñi ngi xaar débat ci wàllu xëy wi ñi ngi xaar débat ci wàllu ëllëgu jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi leen di gor lacrymogène Alioune Tine ne sénégalais yi sonn nañ de nu wax ko te dee sonn nañu ci xeexoo yi sonn nañ ci manifestation yi ak tension yi sonn nañu nag ci politiciens yi ak seen ñor gi ñuy jaay askan wi waaye tam seen wax yi nga xam ne saa su ne
day deñ ba sénégalais yi xamuñu nag lan lañ war a gëm ak lu ñuy bàyyi direct news ne loo ci mënti dégg politiciens yi daal dafa mel ni ñoom ñëpp ànd bëgg fàtteloo sénégalais yi nag jafe-jafe yi ñuy dund waxtu woon ñuy gajjanteeg mattanteeg di xastante askan wi day ñu ngi ci guddi gu bër setagul la njëkk ci dunduk aadama mooy xiif lekk boo moytuwul daañu am jafe-jafeem fii ci réewum Sénégal waaye taluñu ko l'enquête quotidienne ab magistrat day daal dinay wax Aminata Ly Ndiaye xamle ni dëgg la dañoo war a noppi waaye nag yenn saay noppi mën na yàq ndax nag boo amee looy wax te waxoo ko mën na la andil ngaañte wax ko it mën na lay libérer le soleil ne moom président Macky Sall day ci conseil des ministres ni ki démb nee na nag programme ba ñu taxawoon ngir Kër Massar tàqalikoo ak ndox nañ ko yeggali route des Niayes centre de santé ba amal fa ab gare routière amal lycée d'enseignement technique waaye tam marché bu méngoog jamono foofee ca Kër Massar Daniel ak l'observateur ak ñaawteef gi nga xam ne waa ji def na ko nijaayam moo ko tëj lu mu génn kaso jël doomu nijaay ji am ñeenti at faat ko daggat ko bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yéen du leen ak jàmm mbokk yi. jaajëf Mantoulaye ci bindoo jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jot ay xibaar fii la ñu ko àndal keppe kon nag Yacine ñu wàcc si tali bi saytu dem